jëf gësamante gi woon ci diggante état bu Sénégal ak waa ànd gësam léegi tey mu mujj ci ànd yàbbi lépp lu ñu ngànkoon yëral xët mu njëkk Sud Quotidien li mu bind moo di ci jamonoy déggoo ca la ñu toll ci diggante syndicat yi fajkat yi ci réew mi ak gouvernement bi waa ànd gësam ak ministre de la santé signé nañu démb ak déggoo mu di protocole d'accord boo xam ne fukki bëgg-bëgg ak juróom-ñaar di ay revendication ñoo ca nekk ca yooyee sax yéenekaay bi nee nañu régime indemnitaire gi woon ci plateforme bu 2014 ba ma nga ca déggoo gi am démb ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi santé bi Soleil national li mu ci gis mooy jéego bu njëkk bu ñu séqi ngir dakkal gerew yi takarnaas yi ci santé bi mu di ay accord yooyu yéenekaay bi nee nañu waa ànd gësam bég nañu ci lool waaye nee nañu nag dañuy bàyyi ba gisante ak ministre des finances bu nuppi soog a xam ndax seen gerew bi ñu ngànk dañu koy yàbbi am déet accord yooyu ñu siife démb te mu tënku ci fukki poñ ak juróom-ñaar journal La Tribune li mu ci xalaat ba bind ko ci xëtam mu njëkk moo di fukki poñ ak juróom-ñaar yu ñu déggoo ngir mën a suul nëpp-nëppal mbirum dem si yàlla asu soxna mi ñu ne dañu ko sàggane ba mu dee ci loxoy docteur yi ci hôpital bu Louga accord yi mbaa du doon xalu ndéef ba nga xam ni gëmm gimmi da koy yomb ne journal Source A mi ngi ñuy xamal ni union des syndicats de la santé bu Louga gi dajale syndicat yi santé yu bari ci dëkk ba li ñu bëgg moo di toog ñetti fan yoo xam ne am paj du am ca dëkk ba maternité yi ca dëkk ba di Louga dakkal nañu bépp activité boole ceekit di waaj mobilisation générale ngir jàppale ci sage-femme yi ñu jàpp ci Louga ba war leen a atte suba ci àllarba ji Source A nañu waaye nag attention ndax bépp fajkat bu fi gereew ba sooxeel santé bi bu weer yu deewee da nga ko yëg ci sa salaire ndax état bi dina la ko dagg ci sa payoor bés bi le jour nañu Abdoulaye Diouf Sarr fexe na ba amuk déggoo diggam ak waa ànd gësam ngir wàccee dënn yi waaye sibiru bi ci réew mi bu ñu ci teelu ta wax dina fi yëngalaat ay dënn yu bëri bés bi le jour nañu coronavirus bi la ñu toppoon ba waxuñu ci sibiru bi waaye moom it mi ngi mel ni fittugu mbër sànni ci réew mi ndax boo jëlee dëkk yu ci mel ne Ndakaaru Kédougou Tamba ak Ziguinchor paludisme bi bari na fa torop temps yi politique kat yi ci réew mi tàlluñu dara ndax waajal wootey député yi ñenn ci ñoom di waa Yewwi Askan Wi L'Observateur mi ngi ñuy wax ne seen yéene moo di fexe ba am député yu bari ci assemblée nationale bu ko defee ñu mën a imposer nguur gi ak cohabitation ba tax ñu teg weneen xeetu investiture waaye bu ñu deful ndànk ca seen investiture yooye ca lañ nar a yàqule ndax ku ci nekk ci ñoom leader yu Yewwi Askan Wi bëgg ngaa wane sa bopp sa bopp googee nag moo nar a tas mbokk gi journal Le Mandat nañu inde bi du ci biir Yewwi Askan Wi rek lay folote ñoom waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar yépp yéenekaay bi nee nañu coowal investiture yi tax na ñoo ngi bëgg a xuttiku ku fóotal mbëtt roccil bar bil enquête yéenekaay ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw fanweeri junni parrain yi ñu dajale woon ci Ndakaaru yagar yi yóbbul ko Macky Sall Macky xooloon ko xeebal leen ko ba waxoon leen ko enquête yéenekaay nee nañu waa Benno far nañu daanub jël ci wutum parrainage yi xutti nañu ci seen tànk tubay xar ci seen lafu sër ba dajale ci Ndakaaru 278 parrain élection législative yi ñu jëm maire Ndakaaru ba woon di Soham El Wardini nee na nañ ko jéggal du ca def ab liste ci journal Le Quotidien la ko xamle ba wax fay ne mi ngi seet ndax du fi doxi génn ci politique bi am déet ma génn ci politique bi ànd ak libération dugg Bargny lu yéeme te tiis moo fa xew di benn xale bu jigéen bu toll ci juróom-ñetti at moom la ñu fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw ci tabax bu yeggul yéenekaay bi nañu li ñu njortagum jamono ji nag moo di dañoo yegg ci kaw maanaam dañu ko violé bu nuppi faat ko lu ni xaw a melit journal La Tribune nee nañu moo xew ca Thiès foofeet benn xale bu góor bu toll ci juróom-ñetti at di 8 ans moom lañu fa doon jéem a rendi mu rëcc photo yu koy firndeel ñoo ngi ci xët mu njëkk journal bi journal beneen bu xëye mbir mu doy waar moo di Les Échos yéenekaay bi nee nañu gaayu commissaire Khadijatou Sall yi ca commissariat bu Rebeuss ñoo jàpp benn doomu Nigéria boo xam ne yàpp mbaam sëf di viande de âne la jëloon def ko ci puus-puusam di wër di ko jaay. transfert d'argent bi wóor Ria. seen savon yi di Créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.